salaamaaleykum dalee nag jàmm ci Xarala Academy mbokk yi seen Xarala Academy di topp suñu tutoriel tey dañu ñëwaat ci loo xamante ne lu am solo la ndax gis nañ ni depuis 2020 bi gisaguñ ñu def ay vidéo yu bëri gisuñu ñu si lu bëree bëri voilà loolu yëpp ñu nekk benn liggéey boo xamante ni dañ ko tàmbali woon liggéey bu am solo mu nekk 2020 Xarala dafa ñëw indi ay changements yu bëri teg yeneen stratégie pour gën a dimbali nit ñi ñu jàngale nouvelle technologie aussi toucher yeneen public yoo xamante ni bokkul ak sénégalais kese voilà. stratégie bu njëkk bi mooy dañuy def léegi chaque mois dañuy def chaque mois ñu def benn formation maanaam benn formation complète chaque mois voilà sur benn langage wala benn technologie. benn bis topp dañ dafay live coding voilà par exemple tey ñu jël benn 1 heure de temps 30 wala 2 heures de temps boo xamante dañuy coder live ak yéen ngeen di suivre di coder wala di taper créer benn application. benn bis topp Xarala dañ ko tijji pour képp koo xamante ni day créer dara bëgg wala koo xam daf bëgg partager li ñu yor maanaam yow am nga benn xam-xam maîtriser nga dara nga bëgg loolu fësal ko mën nañ jël say vidéo dugal ko ci suñu chaîne moo xam en français la en wolof en pulaar waaw foofu naa fi ñëwaat. beneen bi si 2020 bi bëgg nañu def ay collaboration yu bëri ak ay partenariat si képp kuy créer contenu voilà ku mën a nekk ak langue bu mën a defee mooy youtubeurs yëpp sénégalais ak non sénégalais africain voilà surtout africain yi nga xam ne dañuy créer contenu bëgg nañu ñëwee ak partenariat ak ñoom. bi nga xamante ni moom mën na nekk surprise ñenn ñi mën na ko bañ a nekk parce que yoon la buñ tracé woon mooy yeneen langues yi aussi ils sont bienvenus par exemple l'anglais le français l'arabe ou voilà. dinañ def ay cours ay formations yoo xamante ni ce sera en français ay formations yoo xam ne c'est en anglais ou en arabe non pas en arabe bon peut-être voilà ça aussi bon c'est une idée d'accord donc xaar leen ay formations ak ay vidéos yu bëri c'est en français parce que demande bi c'est tellement fort il y a beaucoup d'amis yoo xamante ni ñoom ñi Côte d'Ivoire lañ nekk ñi Mali ñi Guinée ñi Bénin ñi bon Ghana ñëpp dañuy demander formation parce que li ma remarqué mooy gars yi ñoom ñëpp dañ ni formation yi dafa am qualité quoi voilà bon am benn feedback sax bu Ngor Seck def concepteur ingénieur chez Saman ici am na benn feedback bu am solo bu mu defoon mu nekk loo xamante ni dañ koy bëggee bu baax parce que commentaire nañu Xarala ces formations vraiment sont tellement bonnes et bon le gars il est top voilà ñun tamit bëgg ñu ko yemale foofu dañoo bëgg ubbi lépp pour képp koo xam ne ngay créer ay formation bu mën la fësal. bis topp si site bi moom dinañ si gën a ñëw parce que beaucoup de choses yoo xam ne doxul waaye parce que tamit temps amuñu woon yenn temps bi pour consacrer liggéey si Xarala lu bëri parce que il fallait ñu gagner xaalis ci yeneen domaine ñëw def ko si Xarala voilà dañuy gagner xaalis feneen ñëw def ko si Xarala gratuitement voilà moo tax site bi dañ ko ubbi ba nga xamante ni képp ku bëgg bind article da nga mën a bind nga envoyé ñu dugal dangay am sa interface sax boo xam ne dangay connecté bindal sa bopp dugal mais dina am validation quand même parce que bu ñu bàyyi n'importe qui dugal n'importe quoi voilà. beneen bi stop mooy ñi bëgg a nekk ay IT mentor par exemple ñi am yoo xamante ni mën nañ jàngale am nañ méthodologie tout ça am na tamit ñoo xam ne ñoo bëgg ku leen jàngal wala ku leen teg si yoon voilà ku leen wan nooy def bu nekkee débutant fan ngay commencer le mooy stop ñooñu tamit dañuy wutal ay nit ñoo xamante ni ñoo leen di gindi ci yoon bi nga xamante ni moom lañ nekk voilà mu nekk ay volets yoo xamante ni am solo la bëgg nañ si ñëw détail par détail. benn bi may demandé lu bëri mooy bon gamer yi wala ñi nga xamante dañoo bëgg ngay def ay tech review par exemple tech review comment naka lay doxee tey da nga am benn produit bu génn si marché bi nga jël produit bi daal koy testé daal koy dugal sa chaîne wax avantages yi ak inconvénients yi wax tamit point fort yi ak tamit limites yi voilà. mu nekk loo xamante ni dañ ma koy demandé mais bon pour le moment daal dégg ngeen volet yi mu leen wax lu si gën a am solo mooy chaîne dañ koy ubbi pour ñëpp képp koo xam ne ngay créer contenu wala ngay créer vidéo bëgg nit ñi jot si. ak langue bu mën a nekk dañ koy dugal boobu mooy bu gën a yeesal boo xamante ni bu gën a fës la benn bi soog mooy nañu ubbi pour langue yëpp voilà langue yëpp anglais français arabe langue bu mën a nekk boo defee ay vidéo ñun dinañ ko dugal parce que partage rek man daa gëm ni moom moo ñu mën a dimbali nit ñi voilà. sama principe sama philosophie mooy lan jàngale voilà jàng jëfe jàngale voilà loolu mooy lan. apprendre appliquer partager apprendre appliquer wala pratiquer partager voilà jàng jëfe jàngale ñett yooyu laa gëm daal moom moo mën a changer suñu dund yi voilà te nit ñëpp bu ñu si concentré woo
xëy na mbir yi dina changer. Kenn warul toog ku nekk da nga sa rox bi nga nekk li nga mën yow tam da nga war def dara voilà kenn mënul toog di xaar dara voilà. Di sant ñëpp di leen remercier bu baax a baax a baax a baax vraiment kontaan nañ trop si yéen amuñu seen fay di leen wax ngeen partager chaîne bi parce que ñu bëri bëgg nañ jàng mais xamuñu fu ñu jàngee ñu bëri ñi ngi jàng si net bi mais xamuñu yoon bu gën a baax bi te loolu yëpp xaral dafa ñëw pour jàppale leen si ngeen jàng en ligne ngeen tamit xam yoon bu ngeen di jaar ba jàng bu baax a baax di wax ni ñëpp ñu ngi leen di remercier bu baax ba beneen yoon ci beneen tutoriel peace.